salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi yéen saxoo duñu topp suñu ay émission suñu yaakaar seen mbokk Malick Diop ma ñëwaat si suñu ay émission suñu yaakaar nit ñi baaxoo di ko def tey jii nag ma ñëw si benn émission xëy na sax mën naa xam ni dafay nekk tontu ab laaj bu ma dikkee woon benn mbokk bu doon laaj ndax polygamie chrétienne lan laa ci xalaat ak ndax bàkkaar la maanaam chrétien bu am ay jabar yu bëri lu weesu benn soxla lan la ci bible bi wax lay xëy na tontu sama xalaat xëy na amu ci solo lu bëre waaye li ci bible bi wax moom moo ci ëpp solo donc moom laa fas yéene ñëw tuuti indi ci li almasi bi wax li bible bi wax ndaxte sëy dafa nekk loo xamante ni yàlla moom moo ko def moom moo ko daganal moom moo ko takk moom moo ko xalaat moom moo ko def ko nag ca njëlbeen ga bi nga xamante ni yàlla sàkk na suñu maam aadama yàlla sàkk jur yépp bu ci nekk nag mu sàkkee ko ñaar góor ak jigéen yàlla daal leen indi ci turu ci kanamu suñu maam aadama ngir mu jox leen tur bu ci nekk ci ñoom mu jox ko tur waaye ci biir loolu gannaaw bi aadama defee loolu ba noppi dafa xawoon a xëy na sëngeem ni ko kàddu yàlla waxee daal dafa xawoon toog wéet te gannaaw loolu yàlla gis ni wéet baaxul ci nit noonu la ko waxee ci téere bi njalbeen nga di téere bi yonent yàlla Muusaa bind yàlla daal di wax ni wéet baaxul ci nit kon dinaa ko defal ku koy wéttali te jekk ci nekk soxnaam te ci noonu la yàlla sàkkee suñu maam awa bi mu nelawee maam aadama daal di rocc ci moom faaram wenn ci ay faaram daal di koy sàkkal soxna muy suñu maam awa waaw kon gannaaw bi nga xam ne yàlla dafa wax ni wéet baaxul ci nit dinaa ko wutal koy dimbali yàlla dafa sàkk benn nit muy awa ndaxte yàlla xamoon na ni suñu maam aadama am na soxla te xamoon na itamit la soxla ba tollool mu defal ko benn soxna bu koy wéttali yàlla barkeel leen daal di leen wax ne giir leen te ngeen fees suuf si kon ci biir loolu xëy na mën nañu ci seetlu ne yàlla sàkkal ko ay jabar yu bare amaana sax ci jamono jooju la àdduna bi gënoon a wéet boobu la ñu gënoon a soxla mu gaaw ngir mu bare ay nit waaye demeewul noonu waaye bu ñu ñëwee ci linjil dafa amoon ay kilifa diine yu ñëwoon ci yonent yàlla Iisaa tegal ko ab laaj di ko laaj waaye ci seen biir laaj da doon wax ni yonent yàlla Muusaa da leen mayoon ngir ñu mën a fase bind bataaxalu passé donc ngir bañ a sore ci waxtaan woowu li ma ci mën a indi rek mooy li Iisaa almasi bi tontu woon ci seen laajte googu ñu laajoon Yeesu ne leen xanaa jàngu leen ne ki sàkk sa njëlbeen ga la leen sàkk ñuy góor ak jigéen yàlla moo ne looloo tax góor dina tàqalikoo ak ndeyam ak baayam takkoo ak jabaram ba ñoom ñaar ñu di wenn suux dong góor tàqalikoo ak ndeyam ak baayam maanaam dina dootul taqaloo ak ñoom dootul nekkati benn ak ñoom ça veut dire que dootuñu nekk ay conseillers ak yu demee noonu daal dana tafu takkoo ak jabaram ñoom ñaar ñu nekk benn loolu la yàlla wax moom la Iisaa di delloo si waat fii mu ni góor na takkal ko ak ndeyam ak baayam te daal di takkoo ak jabaram ñu nekk benn ba ñoom ñaar ñu nekk benn suux moo tax dootuñu ñaar waaye wenn suux dong lañu lu yàlla takk nag bu ko nit tas loolu la almasi bi waxoon ñu ne ko ana kon lu tax Muusaa santaane kayitu passé bu nit ki jox jabaram ngir fase ko
kon loolu lañ ko ci tegalaatal ci laaj bi ana lu tax yonent yàlla Muusa joxe woon loolu yées ne leen seen dëgër xol moo tax Muusa may leen ngeen fase seeni jabar waaye demoowul woon noonu ca njëlbeen ga te it maa leen ko wax képp ku fase sa jabar te njaaloo taxul boo sëyaatee ak keneen njaaloo nga xëy na di nga laaj lan moo tax ma indi saar wi waaye dafa nekk lu am solo waaye balaa ma ciy taxaw ñu ñëw ci saar wi nga xamante ni almasi bi dafa wax ne ñoom ñaar dinañu nekk benn dellu si waat si li nga xam ne moom la yàlla waxoon kon ay jabar yu bare gis nañu ay nit ñu bare ay yonent sax yu ko def Ibrahima suñu maam Ibrahima amoon na Yanqooba Daawuda Suleymaan ak ñeneen ñu bare waaye bible bi diglew ko amul fenn ci bible bi fu yàlla waxee ni comme ni mu waxee ni góor dina tàqal ko ak ndeyam ak baayam takkaloo ak soxnaam ñu nekk benn amul fenn fu waxee ni góor dina takk benn ñaar wala ñett ba ñeenti jabar ba juróom wala ba juróom-ñett waxu ko fenn ci bible kon du ndigal yàlla joxewul ndigal loolu kon ñu mën cee bàyyi xel liñ ci mën a gis ni moom fa la bible bi taxaw ci sëy yooyu yépp mooy ci jafe-jafe yi mu jur ci biir njaboot yooyu ci li mu tàqale njaboot yi ñu gisoon ko ci saarata ak agaar jaamam ba gisoon ko ci jabaru Yanqooba tamit Leya ak Rachel ñu gisoon lu mu juróon ci doom yi gisoon la mu juraloon Yusufa ba ñu jaay ko ak yi ni mel kon loolu lañ ci mën a wax yoonu Muusa dafa nekkoon loo xam ne dafa doon tolloole xëy na su ma mënee waxee noonu ni nit ñi waroon a doxee ni nit ñi doon doxee ci seen jamono waaye fii loolu moo taxoon yonent yàlla Muusa joxe woon ndigal loolu ngir ñu mën di fase seeni jabar ngir nit ñi bañ a jël seen ay jabar ni ay jumtukaay su ko neexee ni fase naa la bu ñëwee nga jël ba mu sa xol sedd wala si lu la neex rek nga dàq ba mu neexaat la nga dem jëliwaat ak ju ni mel waaye li nga xamante ni moom mooy li yàlla wax mooy góor ki dina nekk benn suux moom ak jabaram moom la ñu gis ci téereb linjil ci linjil Macë saar fukk ak juróom-ñeent ay ñeent ba juróom-ñeent waaye xëy na leneen li nga xamante ni mën naa koo indi mu méngoo ak xëy na ab tontu ci laaj wi moo di ndax bàkkaar la liñ ci mën a wax d'abord mooy kante ni ci linjil dañoo gis ni dafa wax ni ñi nga xam ne dañuy jiite parce que dafa nekkoon pratique dafa nekkoon jëf joo xam ne nit ñi dañ ko doon def lu bëree bëri woon na ay nit ci jamono yi yoo xam ne dañu amoon lu ëpp benn soxna waaye li nga xam ne moo doon ndigal bi nekkoon ci jàngu bi maanaam ndigal bi nga xam ne moom la ñu digal chrétien yi mooy képp koo xam ne da ngay jiite da nga bëgg nekk njiit mënuloo am lu weesu benn soxna noonu la ko kàddu yàlla waxee woon noonu la ko injil bi waxee woon dafa war a nekk jëkkëru benn soxna dong mu ne nag njiit ki nag foo mu nekk ku mucc ku ñàkk sikk di ku dencul lu wees jenn jabar ku noot bakkanam ak yeneen waaye daal ku dencul lu wees benn jabar maanaam sëy si biibal bi dañ koy méngale comme diggante yàlla ak nit ki moo nekk mbóoti sëy dafa xóot nag mu ne ni ko mbind mi indee looloo tax góor dina tàkkalikook ndeyam ak baayam takkoo ak jabaram ba ñoom ñaar ñu di benn suux mbóot wu xóot a ngi nii ci dog boobu waaye man
li ma leen di wax lii la kàddu yàlla wax ci linjil moo di diggante bi mooy misaal diggante bi almasi bi seq ak mbooloo mi maanaam fidélité takkute yam ci mbooloo mi jàngu bi almasi bi yam jàngu bi maanaam taalibe bi yam ci almasi bi dong noonu la ko misaale xëy na ndax bàkkaar la bokk na ci laaj bi ndax bàkkaar la bàkkaar mooy lépp loo xamante ni dëppoowut ak coobare yàlla dëppoowut ak coobare yàlla loolu mooy bàkkaar te lan mooy li yàlla def mooy yàlla dafa sàkk góor sàkkal ko benn jigéen te bëgg ñoom ñaar ñu nekk benn soo amee lu weesu benn soxna mënatu leen nekk benn kon ñun ni ki ay taalibe insa mën nañoo jàpp ne am lu weesu benn soxna wàcc yoonu yàlla la noonu la ko yàlla waxee am lu wàcc lu weesu benn soxna maanaam amatul fidélité dafay te bu ñu jëlee misaal bi ni mu ko waxalee mbóot mu xóot mi mooy kenente ni yàlla méngalee moom boppam moom yàlla ak nit ki Iisaa waxoon ni kenn mënul jaamandoo ñaari sëriñ ñaari sang kon kenn mënul amandoo ñaari soxna kenn mënul boole yàlla ak keneen mu nekk kon lu am solo mënuñu ko nangu moo tax taalibe Iisaa bi mënul def bokk ci ñiy def loolu am lu weesu benn soxna kon li nga xam ne moom la ci biibal bi wax mooy lii góor dina takkay ko ak ndeyam ak baayam takkoo ak jabaram ñoom ñaar ñu di wenn suux kon bu ci keneen duggee rek nekkatul wenn suux waaye almasi bi ñëwoon ma jeexalee ci kàddu almasi bi li mu wax mu ni te it maa ngi leen koy wax képp ku fase sa jabar te njaaloo taxul boo sëyaatee ak keneen njaaloo nga loolu la almasi bi Yeesu wax kon li mu bëgg wax mooy kenn benn nit bi benn jabar bi sëy li ko mën a tas mooy njaaloo dem ci beneen góor walla dem ci beneen jigéen loolu moo mën a tas sëy te bu ko defee dangay takkoowaat ak nga xamante ni moom nga njaaloon ndool mu ni kon xajaluñu keneen ci biir sëy ku takk keneen ku ñu fase yaa ngi njaaloo ku njaaloo itamit wàccoo nga ak sa jabar ndaxte benn ngeen wala doon te ci biir sëy ngeen mën a nekkee benn suux ngeen mën a nekkee benn nit loolu la almasi bi wax te ñun ci loolu lañu tënku ni ki ay taalibe almasi bi Iisaa mënuñoo weesu wenn soxna benn soxna ndaxte noonu la ko waxee ku tàqalikoo képp ku fase sa jabar te njaaloo taxul boo sëyaatee ak keneen njaaloo nga kon njaaloo rek moo mën a tas loolu kon soo sëyee ak keneen donte da nga wax ni sa jabar la sa soxna la si ni ko Iisaa almasi bi indee yaa ngi njaaloo mu ni képp boo sëyaatee ak keneen yaa ngi njaaloo walla njaaloo nga kon sëy ci diggante benn góor ak benn jigéen la parce que loolu tamit lu jara bàyyi xel la mooy kente ni yàlla bi muy sàkk aadama bi mu gisee ni wéet baaxul mu ni wéet baaxul ci nit yàlla sàkkal lu aadama beneen moroomam góoram da ko sàkkal jigéen te yàlla barkeel leen ñi leen giir leen te ngeen fees suuf si loolu mooy li yàlla namm ci sëy diggante góor ak jigéen ngir njaboot juddu si loolu mooy li yàlla bëgg ci sëy ni ko almasi bi waxee
ngir xëy na tontu tuuti laaj boobu noonu mooy taalibe Insa bi chrétien bi ci benn way sëylu rek la mën a am muy góor bi muy jigéen bi ba keroog dee di leen tàqale. kon mbokk yi xarit yéen ñuy sopp te di ñuy topp ci suñu ay émission suñu yaakaar niñ ko defee nii rek seeni ay laaj mën ngeen ko bind ci commentaire yi yónnee ñu ko su fekkente ni laaj la boo xam ne jar na ñu defaat beneen waxtaan indi ci ay leeral ñu def ko lu ko mooy ñu indi leen ci ay leeral ci jamono jooju ci suñu numéro bii ngeen di gis mën ngeen ñu ci yónnee audio ci WhatsApp wala ay commentaire wala ngeen woote ci bu ko defee ñu tontu ñu déggonte ak yéen indi leen ay leeral ci seeni ay laaj di leen wax jërë ngeen jëf bu baax a baax yal na leen yàlla sàmm defal leen jàmm barke leen te barke leen jërë ngeen jëf.